Salam alaikum. Bonjour, je suis le docteur Amadou Yeri Kamara. Je suis le secrétaire général du syndicat autonome des médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes. Et je suis ici dans le cadre du collectif des travailleurs de la santé et de l'action sociale qui regroupe plus de 11 organisations syndicales. Et on est là pour apporter notre soutien à nos camarades. Professeur bi nag li ñu mën a wax rek mooy njàqare ak vraiment xol bu naqari parce que ñun mënuñu comprendre nit koo xam ne du sàcc dawul amul passeport diplomatique génnul Sénégal te tamit procès bi wane ne na liñ ñu daan jiiñ yëpp teggi nañ tuuma parce que wan nañ ne kiñ ne dañ ko fajul woon faj nañ ko gis nañ ko consulter nañ ko lu ëpp juróom-benn yoon defal nañ ko ay perfusion defal nañ ko perfusion gynécologue bi gis na ko donc tamit ngeen borom xel yi la ñuy waxal koo xam ne nee nañ dañ ko négliger est-ce que dinañ ko defal perfusion est-ce que dinañ ko xool juróom-benn yoon te loolu ñëpp confirmer nañ ko donc loolu loo xam ne dañ ci kontaan parce que teggil nañ ñu tuuma ci kanamu àdduna. maintenant nag am na benn naqar boo xam ne am nañ ko mooy naqar bi nag mooy li ñu gis au lieu ñu liggéey dañu gis ne ay saaga lañu gis avocat yoo xam ne au lieu ñu waxtaanu borom xel ñëw di saaga waa santé te loolu mënuñu ko comprendre avocat dañ leen daan gis ñun ak waa avocat yi fi ñuy jàng ñoo janoo ñuy jàng yaakaaroon nañ bu ñu ñëwee ba fii nekk ci procès dañuy wax mbirum scientifique ni sunu avocat doon waxee mbirum scientifique mais pas di saaga ñi nga xam ne dañuy faj naan leen ay reykatu nit ngeen te ala yoon wane nañ ne vraiment li ñu waroon def te comme ni ko sunu avocat bi waxee rek ñii li ñu def en tout cas mën nañ ne dañ doon liggéey te loxom neen te kuy liggéey loxo neen ba def ci ay résultats waaw góor rek lañ la war a wax. fi ñu toll nii dañuy gën a remercier sunu ay camarades ne leen ñu gën a laxasaayu parce que li ñu gis nii yaakaaroon nañ ne tey bu ñu wanee ne wax dëgg yàlla négligence amu fi indiwaat dëgg bi ci biir procès bi ñu gis ne mbir yi leer na nañ dootuñu jéem a tëj nit bu ñu gisee loolu nag da nga xam ne volonté toroxal agent de santé ak toroxal sage-femme yi moom moo fi am moo tax dañuy gën a laxasaayu lu mu jar rek ñu def ko dinañ waxtaan sunu biir xeex bi fu mu jar a yóbbu rek ñu yóbbu ko fa.